na si bëgg nañ suñu mbokk talibé yi ñu am fii ci kër gi benn bâtiment bu ñu mën a defar sëriñ bi waaw mel ni ñeek wala ñeeri nekk sëriñ bi am fii dalukaay bu baax am fi mbaar am fii ay wanag yu doy ndax fii bëri naa ñi fi dal sëriñ bi tamit dina fi nekk dina fi fanaan si kon sëriñ bi moom war na mën a am fi dalukaay bu baax a baax a baax waaw loolu ko moom ñu ngi koy suñuy mbokk talibé yëpp di ci waaw maanaam kon sëñ Fallou lu nga bëgg a wax rek mooy maanaam da nga bëgg ñu gën a jàppale sëñ bi fii ndax fii mooy dama la ko waxee ci wàllu taarix dafa am solo lool solo si mooy fii sëñ bi bu mu koy sànc en 1988 ak léegi 27 ans fii àll la ñii sa nee sëñ bi dafa dox lu muy wut ci àll bi léegi gis nga tey nekkete fii mooy capital Touba héliport bi lépp fii la nekk kon lu nga bëgg a wax mooy buñ demee nag ba jamono agsi ba fii kon war nañ koo mun a ñoŋal defal ko fexe ba sëñ bi tamit bu fiy ñëw comme fii dañ fiy màggal ñu fexe ba defaral ko fii solo utal ko fi ay dalwaay nga xam ne ni sëriñ bi sax waaw màggal gi sax dañ ko fi mën a wéyal waaw jërëjëf waaw kon loolu maanaam kon moom loolu ñu ngi ci xam naa ñu bokk ci soñ yëpp talibé yi ndax comme talibé yëpp ñoo bokk waaw maanaam soññee saa su ne day tàmbali ci sa bopp man sama bopp lay njëkk soññ waaw suñu soññ suñu bopp soññ tamit ñëpp ba nga xam ne ni liggéey bii nga xam ne ni yow xalaat nga ko nga xam ne ni lu am solo la maanaam ci wàllu fexe ba defar fii donte benn bâtiment bu am solo la muy daluwaay sëñ bi taalibe yi nga xam ne ni bu ñu ñëwaatee fii di fi màggal dañuy am daluwaay ndax loolu tamit lu am solo la ndax màggal égal dal tamit da ngay am foo xam ne da nga fiy dal ndax ba léegi gis nga màggal gi barki démb la ba tey yi muy ñetti fan ba gannaaw suba kon fii saa su ne dañ fiy màggal kon loolu na si ñëpp jàpp ñu ku am xalaat bu rafet bi ba nga xam ne rek fu ñu war a mun a jaaralee suñu xéwal rek ba mun a jàppale sëñ bi waaw ndax maa ngi dégg barki démb ci boobu ci wax si mu ko daan ñëwee si mu daal ni fii li tax mu gën koo neex ndax neex na ko ndax étranger yu bari fii la leen di gisee fii la am occasion pour gis leen ci màggal gi ba ci bëlim sax ay dëkk bëlim fu mën a Japon Amérique Europe ak ci Asie ak lépp ne na étranger yu bari maanaam fii lay waaw maanaam fii lay mën a dajeek ñoom maanaam mooy lu ñuy wax rek xam nga mooy tàmbale màggal gi xam nga bu mbokku taalibe yi jógee fépp ci réew mi ci àdduna bi ba bés bi muy tàmbale màggal gi fii la sëñ bi mën a dajeek ñoom nga xam ne ni sëñ bi moo waral sax mu gën a fonkaat màggal gi gën leen jàppale nga xam ne ni kon ñoom ñoo moom fii kon yéen waa nuñ ko mën a tuddee waaw bitim réew waaw waa diaspora comme niñ koy waxee waa diaspora kon fii seen kër la léegi nag fexe leen ba defar ko waaw kon waa diaspora seen kër a ngi nii seen màggal a ngi nii yéen a moom màggal gi sëñ Fallou waxal ak ñoom ñu fexe nuñ ko defaree jërëjëf moom ci na de wax na lépp tamit nañu doon fàttaliku soxna su baax ku doon jàmbaar ci liggéey bi ku ñu wax soxna Aminata Ndoye ci liggéey bi la nekkoon yàlla dogal mu wuji suñu borom ci fan yi passé ne bàyyi fale ñu ngi koy bàyyi xel ñu koy ñaanal ñaanal ko aljana yi gën a kawe di suuf si sa ci kawam yow Baye Abdou Lilié waaw man de li ma ciy teg rek mooy li ñu wax ab ndigal la ndigal la dañoo war a soñ suñu bopp dama bëgg bu ñu jógee ci bés bii naka tey ñu seet ni ñuy jokkalee génne benn ndigal pour defar barab bi waaw nu mu gënee taaru nag ci côté bu ne nag bu soobee yàlla lu ñuy interview fii nii ci kër Cheikh waaw te boolewuñ la ci ndax sëñ bi moo la ci boole dëgg la kon nag ñu bëggoon maanaam comme li gars yi xaaral seen bopp yow maanaam noo ko gisee ak bis bi waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar si bés bu màgg bi di màggal Touba ñu ñaanal sëñ bi suñu Cheikh borom digal fa suñu borom yàggal ko fi may ko wér te defal ko ndam si lépp lu muy liggéey di ñaanal suñu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal suñu Cheikh Jëm Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw kon niñ ko waxee rek dañoo def at bu nekk dañuy ñëw fii defaral góor yàlla yi ndekki après fii la ñuy jëlee matt yi yóbbuwul ko jébbal ko sëñ bi parce que dañuy wane liggéey dooleel liggéey moom lañ si jublu pour wane ni Baye Fall moom si jëf rek waaw léegi nag di si soññe tamit kon yow gis nga kër gi nu mu fi demee kon man du may soññe damay soññe ñun kër gi duñ fi xaar sëñ bi defaral ñu ñun ñoo war a jaayante defaral sëriñ bi kër parce
que kër yi ñu dem yëpp këru sëriñam yi la tàmbalee defar na yëpp defar na kër maam defar na kër baay kon ñu ngi ñaan tamit fii si mbokk taalibe yi ku si mun loo mën a jaayante nga jàpp si ñu defaral fii sëñ bi kër bu mucc ay barakati maam Cheikh Ibra Fall di ñaanal ndongo yi nag wér ak wérle ak jekku ndigal barakati Cheikh ndax gars yi tamit nee nañu maanaam yow jaay màggal ndax comme màggal yor la te yow sax yor nga joxe say xéwal say laax kon gars yi nee nañ jaay màggal maanaam xel moomu nag maanaam yow dañ lay laaj maanaam foo ko noo def maanaam ba gañoo ko gars yi. waaw loolu parce que ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom moo wax ne nañ ko cantale waaw si bésam bi waaw moom comme que mu ndigal loolu leen si am sëñ Saliou jox ñu si ndigal ñëwaat nu ñu bendel leen si sama gan kon ñu leen si fas yéene di si def lu ñu mën ak lu ñu mënul ngir bendel si ganu ku tedd ki parce que boo fi gis rek ñuy mbokk taalibe lañu ñenn ñi dañuy ñëw parce que ay gan lañu ñuy jëmmi tubaab yi kon te Cheikh Ibra daf ñu waxoon ni tabe ndam moo tax ñoom ñu féetewoo si wàllu waañ di fas yéene am si ngërëm di sàkk ngërëm. jërëjëf waaw Baye Bamba. waaw gars yi kat sax ñoom tey xam naa ñu xëy rek daanoo yeesal diwaan mais daal comme sëñ bi da ko jagleel diaspora bi. léegi diaspora bi daal nañ fexe ñu ñuy defaree makkaan bi. sëñ bi moom Baye Fall man jëriñ wax na lépp moom lu baax leen rek laa sax sëñ bi daal am na tàmbali waaye amul yem waaye yem jaaf yemal la sa bopp loo fi waaye di sàkku daal te gisoo ko xoolaatal say bagage ndax sëñ bi moom bagage am yi mat nañ sant waaw fii nag moom berne rek loolu la sëñ bi santaane ci lañ bëgg a nekk waaw fii ba wuñ fiy jóg jërëjëf Baye Fall